إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Les louanges reviennent de droit à Allah subhanahu wa ta'ala, maître des univers. Nous le louons, nous demandons son aide et revenons vers lui. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences néfastes de nos actes. Nul ne peut égarer celui qu'Allah a guidé et nul ne peut guider celui qui l'a égaré. Nous témoignons qu'il n'y a de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah subhanahu wa ta'ala et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui le suivent jusqu'au jour où les regards seront figés. Qu'Allah nous fasse partie d'eux. Frères et sœurs en islam, je vous recommande ainsi qu'à moi-même de craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Chers fidèles, notre Seigneur le tout miséricordieux nous aime et nous veut du bien. C'est pourquoi il nous met toujours en garde contre le péché, car ce dernier conduit l'homme à sa perdition. C'est dans cette optique que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous ordonne d'éviter les péchés. Il dit: évitez les 7 péchés destructeurs, associer Allah à quelqu'un, la pratique de la magie, l'homicide interdit par Allah subhanahu wa ta'ala en dehors de ce qui est juste, se nourrir du riba, usure, l'aliénation des biens d'un orphelin, prendre la fuite en pleine bataille, l'accusation d'adultère lancée contre une femme chaste, innocente et croyante. Le premier, c'est le shirk, chers frères et sœurs en islam. Il constitue le plus grave. Il est le péché ruineux dont on désespère de s'en sortir. Celui qui s'y livre jusqu'à la mort séjournera éternellement en enfer. Le Très-Haut dit: quiconque associe à Allah subhanahu wa ta'ala d'autres divinités, Allah lui interdit le paradis et son refuge sera le feu. Et pour les injustes, pas de secoureur. Le Très-Haut dit encore: en effet, il t'a été révélé, ainsi qu'à ceux qui t'ont précédé. Si tu donnes des associés à Allah, ton œuvre sera certes vaine, et tu seras très certainement du nombre des perdants. Sourate 39, verset 65. Le deuxième, chers frères et sœurs en islam, c'est la magie. Elle relève du shirk, car il consiste à vouer un culte aux djinns et à solliciter leur assistance nuisible et à solliciter leur assistance pour égarer les humains. Le magicien est celui qui se livre à des manipulations nuisibles à l'homme grâce à l'entremise des djinns et au culte qu'il leur voue à la place d'Allah subhanahu wa ta'ala. Tantôt il se livre à des propos et actes en soufflant sur des nœuds. Tantôt il plonge les gens dans des hallucinations
au point de leur montrer des choses déformées. C'est dans ce sens que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous met en garde de fréquenter les magiciens. Il dit, celui qui consulte un magicien pour son avenir verra ses prières rejetées pendant 40 jours. Le troisième péché, chers frères et sœurs en islam, c'est l'homicide. Il est interdit par Allah subhanahu wa ta'ala. Il constitue un énorme crime. À ce propos, Allah dit, quiconque tue intentionnellement un croyant, sa rétribution sera alors l'enfer, pour y demeurer éternellement. Allah l'a frappé de sa colère, l'a maudit et l'a préparé un grand châtiment. Ainsi, l'homicide est un des crimes les plus graves. Cependant, il reste moins grave que le shirk, même s'il relève des actes de désobéissance qualifiés de péché majeur, comme la fornication, le vol et consorts. Son auteur ne devient pas un mécréant, à moins qu'il ne juge son acte licite. Le quatrième est celui qui se nourrit de l'usure. Il mène des activités usurières interdites par Allah subhanahu wa ta'ala. Allah le Très-Haut a rendu licite le commerce et illicite l'intérêt. Sourate 2, verset 275. Il dit encore, ô les croyants, créez Allah subhanahu wa ta'ala et renoncez aux reliquats de l'intérêt usuraire. Si vous êtes croyants, et si vous ne le faites pas, alors recevez l'annonce d'une guerre de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala et de son messager. Sourate 2, versets 278 et 279. Se nourrir d'usure constitue un des péchés majeurs dont il faut bien se méfier. Le cinquième est la spoliation des biens d'un orphelin. Un enfant qui a perdu son père à bas âge, on doit lui réserver un bon traitement, sauvegarder et fructifier ses biens de la meilleure manière. Celui qui détourne les biens d'un orphelin et s'en empare injustement s'expose à une grave menace, car il agresse un faible et confisque ses biens, ce qui l'expose à cette grave menace. Il n'est pas pour autant un mécréant, mais il baigne dans la désobéissance envers Allah, si toutefois il ne juge pas son comportement licite. Le sixième consiste à prendre la fuite en pleine bataille, quand les musulmans rencontrent les mécréants. Il s'enfuit laissant ses frères en religion face à Allah, face à l'ennemi. Celui-là s'expose à la menace exprimée en ces termes, à moins que ce soit par tactique de combat ou pour rallier un autre groupe. Coran, sourate 8, verset 15. Le septième et dernièrement, c'est l'accusation d'adultère portée contre une femme musulmane, chaste et innocente, en se permettant de dire faussement qu'une telle invite à la fornication. Un tel comportement relève des 7 péchés destructeurs. Son auteur mérite de subir une punition de 80 coups de fouet, puisque le Très-Haut dit, et ceux qui lancent des accusations contre les femmes chastes, sans produire par la suite 4 témoins, fouettez-les de 80 coups de fouet, et n'acceptez plus jamais leur témoignage, et ceux-là sont les pervers. Coran, sourate 24, verset 4. Voilà, chers frères et sœurs en la foi, les 7 péchés qualifiés de destructeurs en raison de leur gravité. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous en préserver et nous guider dans le droit chemin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى وصل اللهم وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه الرضا. mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci sangi Muhammad ibn Abdillah di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak mucc. ñoo ngi koy ñaanal moom ak waa këram ak ay saxaabam ak képp ki nga xamante ni gëm na ko fi bi si penc yàlla nañ ci yàlla boole. di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu saxal nu ci yoon bu jub bi. ñoo ngi koy ñaan mu xiir nu ci li nga xamante moom moo di jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu mën a nangu li nga xamante ni moom moo di suñu kërti bi ci yoon yàlla. ndaxte ñu ngi leen di fàttali mbokk yi képp ki nga xamante ni mi ngi góorgóorlu ci yoon yàlla, te li muy def yëpp comme jaamu yàlla nattalewu ko ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala li muy def yëpp ci jaamu yàlla tegu ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ndax kooku dina xam ni moom dafay sonn rek waaye li muy def du ci am dara. ndaxte borom bi subhanahu wa taala moom moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunu royukaay.
donc lépp lu ñuy def comme jaamu yàlla dañuy xool comme ni ñu ko doon defee ñu defee ko noonu ñuy ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla dimbali. mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi leen di dénk suñu bopp li nga xamante moom moo di ragal yàlla ndaxte innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla du nangul lu dul ñi nga xamante ni dañ koo ragal yàlla nañ ci yàlla boole. te ragal yàlla mbokk yi nekkul lu dul topp li nga xamante moom moo di digle borom bi subhanahu wa taala nga nekk ci waaye tamit xool li nga xamante ni moom moo di ay tere nga jéem mooy tandik ko donc yàlla nañ ko yàlla defal. di leen fàttali ni que ni borom bi subhanahu wa taala mbokk yi ku ñu bëgg la bëgg boobu ñu mënu bëgg moom mooy wane ni li koy firndeel moom moo di dafa yónni dafa ñu sant ñu jaamu ko yamul ci loolu mu yónni ab ndaw bu ko defee mu wonnu naka lañ ko war jaamoo waaye ànd ak loolu noonu yëpp mu boole ci benn yërmande bi nga xamante ni kenn xamul mu toll waaw borom bi dafa nekk koo xamante ni dafa yërëm ay jaamam ba tax na bëggalul leen loo xamante ni lu ñaaw la bu doon sagoom jaamam yëpp dañuy dem fi nga xamante moom moo di aljanna yàlla nañ ko yàlla defal waaye dafa nekk ki nga xamante ni toujours dafay xiirtal jaamam yi ci ñu koy jaamu ba tax na jaamu yàlla bi mu def ko loo xamante ni lu yomb la mu ni lépp loo xamante ni lu jafe la si diine sore leen ko lépp loo xamante ni lu yomb la ngeen xam ne loolu moom mooy li nga xamante moom mooy di diine donc yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra borom bi daf ñu bëggal lu yomb bëggal lu jafe ba tax na lépp loo xamante ni jaamu yàlla dafay xool nu mu gënee yomb te mu nekk loo xamante ni ñun jaam yi daan ko mën a def mu ni noonu lañ koy defee mais du xool nu mu gënee jafe mu ni noonu la donc loolu yëpp day wane ni borom bi ku bëri yërmande la ba tax na toujours dafay ñëw di nu ñaax pour ñu moytandiku lépp loo xamante ni daf ñuy sànq à chaque fois borom bi dafay lentu jaam bi di ko yedd di ko avertir waaye tamit di ko moytuloo yenn mbir te mbir yooyu noonu mu nekk mbir yoo xamante ni su si sooboo rek fi mu koy jëmee du baax ci moom bokk na ci mbir yi nga xamante ni mbokk yi borom bi subhanahu wa taala ñu koy moytuloo te daanaka loolu rek moom mooy sànq jaam bi moom moo di def lu ñaaw moom moo di bàkkaar bu ñu ko doon tekki moom mooy azanbu ma xaaka fii nafsik mooy lépp loo xamante ni dafay déranger bakkan tey lépp loo xamante ni yaa ngi koy def te yow bëggoo kenn fekk la ci loolu na nga xam ne loolu du ñaaw la loolu mooy li nga xamante moom moo di bàkkaar moom nag dafa ñëw di nu moytandiku loolu li nga xamante moom moo di bàkkaar waaye dafa fekk ni doomu aadama dañ ko mooñaaleeg li nga xamante moom moo di bàkkaar bu ñu delloo ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mi ngi fay wax mu ni kulli ibni aadama xataa doomu aadama yëpp ay bàkkaarkat lañu ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu waaw ku makkee ku ndaw ki ñoo si yam ay bàkkaarkat lañu waaye mu ni ki gën ci bàkkaarkat yi mooy ki nga xamante ni heure bu defee bàkkaar mu delluwaat ci boromam tuub jéggalu borom bi jéggal ko donc gis ngeen loolu yëpp ci yërmandeem la su fekkoon def ni ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu ba pare heure bu ñu defee bàkkaar mu punir ñu donc dafay nekk loo xamante ni lu xaw a sévère la lu xaw a métti la mais mu ni heure boo defee bàkkaar rek gaawantul góorgóorlu def loo tuub ma jéggal la sa bàkkaar wala nga def sax loo xamante ni dana mën a effacer li nga xamante ni moom moo di bàkkaar boobu noonu moom mooy nga teg ci lu baax comme ni ko yéen saa sallam waxee mu ni mooy tundikul sa borom foo mënti nekk ragalal sa borom foo mënti nekk te boo defee lu ñaaw ab bàkkaar da nga gaawantu def lu baax loo xamante ni moom mooy effacer bàkkaar boobu noonu donc gis ngeen toujours daf ñuy wutal ay alternatives yoo xamante ni pour ñu mucc mun la boo defee benn bu baax ma fay la ko fukk boo defee benn nag boo xamante ni bu bon la ma fay la ko benn allahu akbar donc kooku noonu bëggul ñuy ëllëg ñuy dem safara mbokk yi bëggul ñu dem safara donc toujours mi ngi ñuy wutal issue boo xamante ni daan fa mën a muccee pour mën a bokk ci ñi nga xamante ni daf leen di gërëm ëllëg waaye tamit ba tey ci loolu mu ni da ngeen góorgóorlu ba moytandiku bàkkaar yi nga xamante ni ay bàkkaar yu sew la ay bàkkaar yu ndaw mën nga xool loo waru woon xool nga wax loo xamante ni waroo ko woon wax wala nga def loo xamante ni waroo ko woon def ci lu ndaw nee na loolu boo ko defee te ngay fexe di moytandiku yaa ngi moytandiku li nga xamante moom moo di bàkkaar yu ndaw yi yaa ngi nekk di ko def mais boo koy jéggalu ma jéggal la mais fekk yaa ngi def bàkkaar yu ndaw yi di jéggalu tey moytandiku yi nga xamante ni moom moo di yu mag yi yow borom subhanahu wa ta'ala dina lay jéggal say bàkkaar nee na ñuy moytandiku bàkkaar yu mag yi yu ndaw yi même su fekkee ñoo ngi koy def di ko jéggalu borom subhanahu wa ta'ala daf ñu koy jéggal donc dafa am yi nga xamante ni
moom moo gën a tuuti am yoo xamante ni yu mag la dafa am bàkkaar yu ndaw ak bàkkaar yu mag waaye bàkkaar ak nu mu mënti del nu mu mënti mel bàkkaar la li waa ji doon wax matt ñaar jaam bu ndaw ak matt jaam bu mag ñaar yëppay saf ala kulli xaal dina saf donc bàkkaar bu mag beeg bu ndaw bi ñoo si yem waaye borom bi dafa gën a fiir ci li nga xamante moom moo di yu mag yi ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit ñëw di nu moytandikuloo juróom-ñaari bàkkaar yi nga xamante ni ñenn yii dafay alage bu juróom-ñaar yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ci ba faatu si borom bi subhanahu wa taala boo dina la mere boo taseeg moom mu di as-sab al mubiqaat bi si jiitu mbokk yi moom moo di ashirk mbokk yi moom moo di bokkaale ak yàlla mu nekk loo xamante ni jamono ji dafa wesaare ko aussi ci àddina bi ba sax jullit ñi nga xamante ni sax ñoo nekk ni dañuy jaamu seen borom ñoom moo léeg-léeg si la ñuy gën a séntu si ñoom ñi nga xamante moom moo di bokkaale ak yàlla ndaxte bokkaale ak yàlla en général ki nekk ci biir diine gi moom moo koy def ndaxte ki gëmul yàlla moom gëmul yàlla mën na ñàkk bañ a gëm yàlla ba pare di bokkaale ak yàlla mais kan la garaaw ci ki nga xamante ni gëm na yàlla mbokk yi nañu xam ni bokkaale ak yàlla mooy bàkkaar bi gën a grave ci bàkkaar yi d'ailleurs moom mooy bàkkaar bi nga xamante ni borom bi du ko jéggale ci ki nga xamante ni daf ko faatuwaale inna allaha yaghfiru dhunuba jamia mën nga def benn bàkkaar bu dul bokkaale ak yàlla nga faatu borom bi mën na la jéggal ak bàkkaar bi nu mu grave boo jéggaloo sa borom mu jéggal la boo faatuwaale ak moom sax amaana nu muy demee borom subhanahu wa ta'ala mën na la bañ mbugal ndaxte mën nañu peese jëf yi yu baax yi ëpp yu bon yi waaye képp koo xamante ni faatuwaale na ak bokkaale ak yàlla mbokk yi kooku na xam ni bu taseeg borom du baax ci moom ndaxte bokkaale ak yàlla dafa nekk bàkkaar boo xamante ni lépp lu mu fa fekk da koy màbb soo fa fekkoon ak añ màkk da koy màbb soo fa fekkoon lu mu mënti mel ci jëf bu baax boo ma soon a def da koy màbb waaw bokkaale ak yàlla dafay màbb jëf waaw suñu leen doon misaal ak bokkaale ak yàlla moom moo di nga jël vinaigre nga jël lem nga def ci vinaigre ni mu koy yàqee noonu la bokkaale ak yàlla di yàqee li nga xam te moom moo di ay jëf yu baax donc iza daxala shirk fi l ibadati afsadaha wa ahbata al amal wa saara saaxibuhu min al xaalidina fi nnaar yàlla nañ ci yàlla musal mu ni bokkaale ak yàlla bu duggee ci jaamu yàlla gi daf koy yàq ba pare mabbu jëf yi te nee na borom jëf jooju du mujjee fudal fi nga xamante moom moo di safara bokk na ci li nga xamante moom moo tax bokkaale ak yàlla grave borom bi dem na bay lent yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonente yi na leen bis boo leen ma bokkaalee ma màbb seeni jëf mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo ma bokkaalee ma màbb say jëf donc gis ngeen donc loolu rek dafay wane ni bokkaale ak yàlla mbokk yi nekk na loo xamante ni lu grave la yàlla nañ ci yàlla musal te bu ñu xool chaque fois ñu ngi nekk di ko def que ça soit mu nekk bokkaale ak yàlla bu ndaw bi wala bokkaale ak yàlla boo xamante ni bu mag la am na bokkaale ak yàlla yoo xamante ni du la génnee ci diine bi mais am na yoo xamante ni nga def ko moom mooy yow il faut que nga tuubaat nekkaat jullit bokkaale ak yàlla mbokk yi moom moo di borom bi nga koy dendal ak kenn wala nga koy wecceeg keneen wala li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala moom rek moom moo ko yeeyoo nga jël ko di ko jox keneen borom bi moom moo ñu sàkk bi muy sàkk amul kenn koo xamante ni moom moo ko doon dimbali si sàkk boobu noonu donc buñ koy jaam waruñu ko boole kenn si jaamu bi donc lépp li nga xamante ni borom subhanahu wa taala moom moo ko moom nañ ko jagleel lépp loo xamante ni borom bi lañ ko war a defal nañ ko defal moom kese waaw lépp loo xamante ni moom kese moom moo ci am kattan aussi nañ ko ñaan waaw lépp loo xamante ni moom moo ci am kattan nañ ko ñaan te moom mooy huwal qaadiru ala kulli shay moom rek moom am kattan ci lépp lu mu mën ci doon amul kenn koo xamante ni am na kattan ci lu mu mën ci doon ku dul borom subhanahu wa taala muy ñaan bi ngay ñaan nga ñaan ko yàlla muy dimbal bi ngay sàkku nga sàkku ko moom borom subhanahu wa taala lépp loo mën ci def na nga ko tàllal sa loxo kon cela veut dire que ki nga xamante ni bàyyi na borom subhanahu wa taala di dem ñaan keneen kooku mi ngi bokkal ak yàlla waaw ak foo ko mënti defee nag ak foo ko mënti defee nga bàyyi borom bi subhanahu wa taala dem di ñaan keneen yaa ngi bokkal ak yàlla waaw loo waroon woo dimbal ci borom bi subhanahu wa taala nga def ko keneen yaa ngi bokkal ak yàlla
ba ci waat bi ñuy waat léeg-léeg di ko waatee keneen ñoo ngi bokkale ak yàlla. ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn warul waatee ci moom bis bu nekk ñu dégg baat Muhammad yàlla na yàlla dégg jéggal ci kàddu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy waat na nga waat ci yàlla wala nga noppi waaw donc bu ñuy waat nañu waat ci yàlla lu ko mooy dañuy bokkaale ak yàlla. donc bare na ay façon bokkaale ak yàlla yi nga xamante ni ñoo ngi koy def yoo xamante ni léeg-léeg dañuy jàpp sax ni amul benn njëriñ alors que lu grave grave la donc loolu aussi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ñaareelu mbir bi mbokk yi moom moo di li nga xamante moom moo di as-sihr moom moo di njabar la magie loolu tamit nekk na loo xamante ni mbokk yi daanaka ku ci duggul rek dañ naan yow bokkoo ci nit ñi léeg-léeg sax nit ñi dañ koy wax boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw waaw boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw ba dara bu ñu daanoo sa kaw après nga jógaat waaw ñu daanoo sa kaw nga jógaat mais bëri nekkul loo xamante ni ñoom seen bëri nekkul loo xamante ni moom la ñu saa si lam jàngalee. mbokk yi lii nga xamante ne moom moo di njabar xawul soreyantoo ak li nga xamante moom moo di bokkaale ak yàlla déer njabar sax daf lay génnee ci diine gi waaw daf lay génnee ci diine gi mais ba tey bokkaale ak yàlla moom moo ko gën a garaaw bu ñu fàttali ko Omar ibnul Xattaab yónnee woon na ab lettre pour njabarkat yi nekkoon fële si Syrie ñu rey leen ndaxte nekk na loo xamante ni bakkaar bu mag la te day tax nit ki weddi yàlla ba tax na lépp loo xamante ni jullit bi mi ngi koy def comme lu mel nag ñaan comme ni doon wax léegi na xam ne borom bi moom moo ci am kàttan moo gën mu dem ci benn njabarkat bu nekk ci koñ bi naan kaa xoolal ma ni nga xamante moom moo di sama avenir wala dimbali ma defal ma concours bi may def ma am ko université métti na liggéey laa bëgg donc ñooñu ñëpp amuñu liggéey mbokk yi ñi am liggéey moom moo di borom bi subhanahu wa taala te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni seeti na gisaane kat di ko laaj ci avenir am nee na kooku de na xam ni bu jullee 40 jours kenn du ko nangu man ata arrafan fasalahu an shay lam tuqbal lahu salata 40 layla ñeent fukki fan boo doon julli kenn du ko nangu ñeent fukki fan nga dem rek ci gisaane kat ni ko seetal ma sama mbir mi baa dina baax waaw xoolal ma ndaw si may bëgg est-ce que maak moom ànd nañu seetal ma lii seetal ma laa donc képp ku ko def rek naa xam ni boo jullee kenn du ko nangu 40 jours ci beneen riwaaya su ne Aïcha nettali ko mu ni képp koo xamante ni dem na ci gisaanekat mu wax la dara nga gëm ko ba pare dëggal ko nee na kooku weddi na li nga xamante ni moom lañ wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc yàlla nañu yàlla mosal ci loolu mbokk yi ñetteelu mbir bi moom moo di rey bakkan te tey ko waaw l'homicide volontaire nit ki jàkkaarloog mbokku jullitam mu rey ka ci rey boo xamante ni nekkul lu islam sartal ci waa ji ñu rey islam digle na rey mais kañ la digle koo xamante ni def na yenn bàkkaar yi ku si mel ne ku rey nit dañ la war a rey waaw ak koo xamante ni dafa nekk ci sëy ba pare di njaaloo donc yooyu ay rey la yoo xamante ni dafa dagan ci diine mais képp koo xamante ni jàkkaarloon naa mbokku jullitam te rey ko te amul benn lenn loo xamante ni def na ko lu jar mu war ko rey kooku noonu borom subhanahu wa taala yéen saa salaam nee na bàkkaar la boo xamante ni daf lay alak borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran mu ni képp koo xamante ni rey na nit ba pare tey ka kooku nee na place am moom moo di safara jahannam nee na yàlla da koy mere da koy alak ba pare nee na fi muy mujjee moom moo di mbugal boo xamante ni mbugal bu metti la yàlla nañ ci yàlla mosal te façon rey yi mën nañu wax rey nit rek mais léegi mën nañu rey nit ci yeneen anam mën nañu rey nit ki ci yeneen anam imma nga jël ko garder ko foo xamante ni donte sax def na dara mais ñu waroon ko àttee mais nga garder ko foo xamante ni sax loolu mën na si jëlee nga xamante moom moo di faatu loolu aussi ay xeetu rey la donc yooyu yëpp mu nekk yoo xamante ni yu jar bàyyi xel la ñeenteel ba mbokk yi moom moo di ki nga xamante ni dafay dundee lu xaram riba mbokk yi nekk na loo xamante ni lu grave grave la tàmbalee ka si ñi nga xamante ni dañuy jaay ak di jënd dañu war a moytu bu baax a baax li nga xamante moom moo di riba ñi nga xamante ni aussi ñoo ngi dem ci yenn service yi nga xamante ni dañ fay soxla ay papier booy xool Sénégal dem nañ ba yàq ka ci mbir yooyu noonu loolu aussi dañ ciy interpeller ñi nga xamante ni ñoo nekk di liggéey ci domaine yooyu noonu seen liggéey su fekkee defee nañ ko waroon defee kon du jar ñu leen di jox xaalis pour ñu génnee dara
c'est parce que li ñu waroon def defuñu ko. dem nañ sax ba ñi nga xamante ni bëgg nañu jaamu seen boroom jubal dem nañ sax ba bëgg leen dugal ci loolu. dangay dem sax naan laa fii boo génnewul doo jot boo génnewul doo jot finalement yow da ngay mujj génnee mais aussi loolu aussi war jullit bu nekk war na ci bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo koy def ñu bàyyi xel que ni lii ñuy def lu xaraam la ñi ngi koy def lu aussi ñoom suñu mënoon xool ban voie ak moyen la ñuy utiliser pour mucc ci loolu ñu def ko ndax loolu moom moo gën ci ñoom ndaxte yenn saa sallam nee na ci xadis rëbb na moom yenn saa sallam koo xamante ni moom mooy def riba bi moom mooy jël riba bi ak kin koy jox ak ñaar ñi nga xamante ni ñoom noo koy seede nee na ñoom ñëpp noo yem bàkkaar kii def riba ki ka fekkee ak kin koy def ñoom ñëpp noo yem ci bàkkaar bi donc loolu aussi mu nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la man maa ngi liggéey dan ma jox li nga xamante moom moo di gratte teg ma ci tali bi moo war ko doxal na nga xam ni bépp xaalis boo xamante ni jël nga ko fa te nekkul loo xamante ni lu dagan la ci yow loolu dafay dugg ci xeetu riba ak yeneen yéen a ma gën a xam exemple yi nga xamante ni mën nañ ko génnee ci riba ba pare ñu ngi koy dund chaque jour li nga xamante ni dagan na la nga war ko lekk borom bi du la jàppee dara ci ñetti mbir la toll mooy loo xamante ni yaa ko ñaq loo xamante ni aussi dañ la ko may ak loo xamante ni da nga ko doon ñetti mooy yi nga xamante ni lew na la doom te boo ko lekkee doo ci am lu dul gërëmu borom bi subhanahu wa taala donc yàlla nañu yàlla xiir ci li nga xamante moom moo di def lu baax ak moytandiku li nga xamante moom moo di riba mbokk yi juróomeel bi moom moo di lekk alalu njirim alquran mu ne ñi nga xamante ni dañuy lekk alalu njirim ñoom de safara jahannam la ñuy lekk ñii lekk alalu njirim safara jahannam la ñuy lekk yow sa borom dénk na li nga xamante moom moo di ay tuntànk koo xamante ni ay waajuram faatu nañu yow nga nekk seen tuteur donc lépp loo xamante ni am nañ ko comme héritage yow sa rôle moom moo di loolu nga gardeel leen ko ba ñu màgg su fekkee yàlla dimbali na sax soo mënoon sax jéem fexe loolu noonu ba mu mën jur leneen dans ce cas loolu nekk na loo xamante ni lu gën la mais soo mënul nag gardeel leen ko ba ñu màgg nga jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen borom mais lu ko mooy rek loo ci jël muy dërëm même su fekkee da nga ni àqu denc bi la wala ak leneen nekkul loo xamante ni yow yaa ko moom te dagan na la donc loolu aussi ku nekk bépp tuteur boo xamante ne borom bi dénk na la ab njëriñ war nga ci bàyyi xel juróom benneel ba nga xamante ni moom moo bu ci waaju mujj moom moo di képp koo xamante ni daw na ci bisu xare yi daanaka ñu ko jagleel moom moo di ñu daan nekk ci xare jullit ñi dajale ko pour xare yow nga delluwaat ginnaaw delluwaat ginnaaw nekkul loo xamante ni lu ñu bañ la ci xeex nit ki mën na dellu ginnaaw pour mën a wutiwaat doole wala nga dellu ginnaaw pour mën a teg sa benn plan stratégie pour xeex waaye dellu ginnaaw bàyyi fa say mbokk jullit wala dellu ginnaaw pour xiirtal noon bi aussi bi nga xamante moom mooy say mbokk jullit moom boobu mooy bi nga xamante ni tere nañ ko bi nga xamante ne mbokk yi moom moo ci mujj moom moo di jàkkaarloog sa mbokk jullit bu góor comme bu jigéen hadis bi bu jigéen la wax waaye liñ ko gën séntu moom moo di ci jigéen mais ku góor ki aussi ci lay duggaale nga jàkkaarloog sa mbokk jullit nga accuser que li nga xamante moom moo di njaaloo léeg-léeg dañ koy def gis nit ki nga njort ci moom rek nga wax ko baat boobu noonu alors que nekk na loo xamante ni lu grave la même su fekkee yow ñëpp moom la ñuy wax même su fekkee ñëpp moom la ñuy wax yow amoo ci li nga xamante moom moo di preuve même su fekkee ñëpp moom la ñuy wax amoo ci benn preuve waaw donc accuser nit njaaloo loolu nekk na loo xamante ni bon donc accuser nit li nga xamante ni moom moo di njaaloo nekk na loo xamante ni
lu yéeme la lu doy waar la aussi jullit bu nekk aussi war na ci bàyyi xel waaw ki nga xamante ni moom accusé na mbokku jullitam ñi nga xamante ne moom moo di njaaloo kooku bu ci amul li nga xamante ni moom moo di ay preuve islam ñu mu daganal ci moom moo di ñu dóor ko li nga xamante moom moo di juróom benn fukki yat moom moo di 80 coups même su fekkee yow teg nga ci sa bët même su fekkee teg nga ci sa bët li nga war a def moom moo di nga maandu si borom bi bu ñu xoolee lu tax xam-xam bi nga xamante ne moom moo si nekk moo di borom bi moom dafa bëgg ñu bàyyeek ak ay jaamam ñu bañ a juger li nga xamante moom moo di jaam yi mais nañ ko bàyyeek li nga xamante moom moo di ay jaamam moom dina leen juger waaw te loolu nekk na bu ñu xoolee li nga xamante moom moo di li borom sant wax nekk na loo xamante ni lu yéeme la yow def ni lañ nga indi ñeenti seede te ñeenti seede yi kenn su bokk ak moroomam fu mu jógee kooku nan ngay def ba condition boobu noonu réunir donc loolu nekk na loo xamante ni lu yéeme yéen ñoom ñaan yàlla nañu yàlla jubal yàlla nañu yàlla dolli sutura ba lépp loo xamante ne ak mooy yàlla la wala loo xamante ni dafay sànq doomu aadama ñu mën ci mucc donc lii ay dénkaane la yoo xamante ni jullit bu nekk war na ci bàyyi xel jullit bu nekk war nay bàyyi xel li nga xamante moom moo di ay dénkaane borom su fekkee bëgg na mucc àddina ak àllaaxira di fàttali mbokk yi que ni l'islam ñaari feet la am muy tabaski ak korité ñaari feet muy tabaski ak korité donc képp koo xamante ni yaa ngi def beneen feet bu dul korité ak tabaski na xam ni kooku mi ngi sos lu bees ci diine yàlla bi te borom subhanahu wa ta'ala bëggul ñuy sos ci diine loo xamante ni lu bees la te lépp loo xamante ni sos nga ko moom da koy bàyyeek yow lépp loo xamante ni sos nga ci diine da koy bàyyeek yow donc 24 décembre 25 décembre ak li nga xamante moom moo di 31 nekkul li nga xamante moom moo di feetu jullit donc jullit bu ko feete yaa ngi jàppale ñi naan borom subhanahu wa ta'ala dafa am doom donc képp ku koy feete rek yow d'accord nga ci borom subhanahu wa ta'ala am na doom yàlla nañu yàlla jéggal ci kàddu yi donc loolu nekk na loo xamante ni feet la boo xamante ni kenn xamul fu mu jógee feetu païen la boo xamante ni jullit ñi sax léeg-léeg dañ ciy ànd feetu 31 décembre day jot nga jëndal say waa kër ay cadeau kooku mooy yaa ngi koy def di leen toggal ay ñam yu neex même su fekkee amoo ko woon sax nga koy wut daawoo ko woon def tey nga jéem fexe ba def loolu donc loolu nekk na loo xamante ni ab sos la ci diine te képp ku ci def rek képp ku ci nekk yaa ngi nekk di tooñ sa borom donc yàlla nañu yàlla may dégg topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله